aywa nen jangi ñëw leen nen jangi ay waay nen jangi waay ñëw leen muut ci nen gi waay. salaamaaleykum soxna si yaa ngi jàmm baax waa jaam foofu ñetti nen nga defal ma ci poobar nag. waa xale bu góob yow yaru nga de ah tey da ngaa rus sama nanga ma jàkkaarloog man waaw d'accord xam nga defal la ñetti nen nga wax ak ma def ci poobar ak kaani d'accord. ah fii neex na ah xale yi macha allah yaru nañ te ñoom dañuy jënd maa ngi jaay naa fi ñaari xale yu góor 300 nen lii moom neex na moom. waa sëñ bi ci loolu nekk lan nga bëggoon. waa nen laa bëggoon léegi defal ma 5 nen parce que dama war a defar omelette nii léegi. waa d'accord amul benn problème maa ngi ko defar léegi yéen ñoo xale yaru ngeen macha allah kon ji moom dootuñu fi bàyyi moom. soxna si ça va. ça va alhamdulilah sëñ bi alhamdulilah lan nga bëggoon. waaye soxna si yow Chine nga jugee wala Japon wala Inde wala ci kaw jaww ji nga jugee wala ci suuf bi nga fële. non Sénégal fii laa dëkk dëgg ma fenn sama Sénégal fii laa dëkk. ah bon màgg itam chinois de nga may saf. non duma chinois de Sénégalais pire la. ah soxna si yow est-ce que réero damaa xam ne que Sénégalais en général seen bakkan yi du noot te yow sa bakkan dafa noot fu mu demee noonu. waaye sëñ bi sama bakkan bu noot ak sama bakkan bu nootut Sénégalais la ak nekkuma Sénégalais la ma ci sa yoon da ngay jënd wala jëndoo. defal nànk balaa may jënd dinaa xam kan laa jëflanteel ndax yow xaw ma loo doon xaw ma dëmm nga xaw ma ràbb nga xaw ma nuuxoon nga sa gerte du verte beneen ku nawetam nangu. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. waaw yow nag sëñ bi yaa réew yow dong nga bëgg dépassé te man du ma sa morom xam nga la yëgal dama bëgg nga rob man dem fooy soo mën a jënd nga jënd ba ko mënoo nga bàyyi yow ko réew nga yow yaa réew yow yaa wuuteeg ñaar ñi fi jaar jaay naa leen amoo benn problème nga ñëw bëgg ma yàqal sama jaam yi. ah d'accord kon yow daal amoo leen loo jàll du ay nen yow nen yi nga jaay nenu lan la nenu xej la wala nenu mbaam la wala nenu ginaar la wala yow say propre nen ngay jaay. neexu dama suñu yaa réew ba dof yow yaa xamadi yow dama leen nokk ba nga bëgg a dee yaa réew waay yow fan nga gisee nit ko jël propre nenam di ko jaay lii bu nekkoon nen ginaar kon lan la soo mën a jënd nga jënd ba mënu nga bàyyi laax dégg nga lu ma la wax. waa léegi baal ma soxna si baal ma léegi yow nen ngay jaay ay nenu ginaar ngay jaay waaw baax na léegi man nag balaa ma jënd nen nag daan lu ma la bëgg laaj comme question nag xanaa jënd kat day laajte tamit yow nen yi ngay jaay ginaaru benn bët la wala ginaaru ñaari bët la wala ginaaru ñetti bët. yow da ngaa réew barke yàlla ngaa réew ma léegi xoolal ginaaru ñetti bët lay jaay léegi. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. waaw kon soxna si kon yow nenu ginaaru ñetti bët nga jaay yow. sëñ bi déedéet du loolu de ki lay waxtaan la xale bi dafa réew yow ki la ñëw naa ma ginaaru ñetti bët ginaaru ñeenti bët mën na ko léegi ginaaru juróom bët laa jaay léegi ki dafa réew bu bëgg a dee. sëñ bi kii nii lay def ki dëkkul Sénégal ma nga dëkk ba ca àllu Nigéria ba. foofu noonu seen ginaar yi ay ñeenti bët la ñu am te ginaar yi dañuy nen 100 nen par minute. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. 100 nen lañu nen par minute moom lay jëlee foofu nag di ko dajale ci ay saako di ko indi fii di ko jaay nag. soxna si am say nen te nga delloo sama xaalis dégg nga lu ma la wax client bon bi nga doon sàcc bi. ay sëñ bi dimbali ma ngir yàlla bul def loolu noonu yow tamit nag jàppal si ngir yàlla ki day wax kii bul gëm kii ki day fen yow bul gëm kii yow ki day duul bul gëm kii yow. xanaa kay beneen client kay mais kii kay ñàkk nga ko te maa ngi toog fii di la xool gis nga ko benn client bu ñëwaatee tey ba ñëw taxaw sa kanam